teewe ñi ko teewe nii ak ñay ñëw ëllëg muy wéy liggéey bu mu laal suuf mukk nañ ñaan bu mu laal suuf mukk lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam bépp léppam jàddul lépp mu ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom te ñooñu yàlla kattan na leen liggéey bi na def benn jul taawu ko bu mu laal suuf mukk ilaahu kalimatillahi al-ulya ba bis bi jiba waaw ba bis bi jiba fa dañ tuwaat ndekete bokk yi at yu bari doonut ne moo am solo ci ak dund waaye ak dund la ca am solo mooy la fi waaje nekke woon rek la taxul ñu indi ko fi mu nekk ko fi lu mu gàtt gannaaw ma nga ca woon rek jaanam wàcc na li taxul ñu indi ko ci kaw suuf def na ko waaye bokk yi téeméeri at yi bëgg a manqué tuuti daanaka mënees naa wax ne juróom-benn fukki at yëpp mu nekk ko ci boppam faatu ñu jox nit ñi ñuy seere kenn ku nekk naan ak mënoon a jaamu yàlla ak mënoon a def lu baax ak mënoon yépp yàlla xam na ko nit ñu bari xam ko ndax su fekkee bokk yi jëmm ji bi mu fi nekkee ak atam yu bari ak luñ ko mën a tuddal ci ay yu baax yu mu def fexe na ba nit faatu waxtu ba tàyyi fexe na ba nit gis cër boo xam ne waru ko woon a gis ci keneen fexe na ba nit xool lu mu wutoon a xool fexe na ba nit dem fu mu wutoon a dem ñàkk fa alal kooku sëñ bi bokk jëfam yu baax luñ ko seereel yërmande yàlla waaye yaatu na nag wa rahmati wasi'at kulla shay'in waaye nag fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yu'tuuna zakata walladina hum bi ayatina yu'minuun su fekkee seere yi nit ñi seere képp ci ku fi bàyyeekoo ak lu mu fi mënoon a nekke ca la yàlla di àtte kon yàlla àtteetut léegi nit ñi ñooy àtteel ku leen soob mu dem fa leen neex ndax su fekkee nit moom buy dund amuñ ci moom soxla waaye saa su faatoo wàlliw la day daal dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk ak kam yaakaaroon su boobaa ñi nga xam ne dañ doon góorgóorlu ñoom teg seen tànk fekk ko kañ yaakaar tegoon ñooñu góorgóorlu lu mu leen di jariñ léegi su fekkee ku faatu moom bu ma see yóbbu nit mu aji makka mu def ko wàllu day ko yóbbu aljanna yéegal ko ci barsaxu sidna Muhammad bi ñuy wax sallallahu alayhi wa sallam su fekkee nit ki mas la romb mu nuyu la rek donte nuyoo baax na waaye fay ab nuyoo moo gën di farata nuyoo nag delloo nuyoo moo gën di farata fu mu romb dana taxaw nuyu la rek moo tax ñu bëgg ko yóbbu aljanna waaye leneen lam fi nekk woon lépp yow bëggoo kenn gis la ca bëggoo kenn dégg la ca waaye wolof moom ku faatu nit ku ñuul sax ku faatu rek ab dëkk naag yàlla la ñuy wax wali yu la ma nga aljanna bokk yëf yi dañ ko yombal lool léeg-léeg nit nekk ca la ko neex faatu ñu jangtee ko indi ko Tuubaa wala feneen fu ñu yaakaar dal di ne sëriñ bu mag bi nee na woon suuf si lam ca waroon a def suuf si dana ko ca wuutu suuf su mën a wuutu kami wuutu su ko waree rëfle da koy rëfle su ko waree génne waat it da koy génne waat mu dellu fa mu jóge woon ndax soxla bu ko loo xam ne day dund amul njariñ sëriñ Fallilu Mbakke waxoon na ko daa dem sowu Ndakaaru ñu naa ko négal ba weer wi dee mu ne waaw luy dund amul njariñ su dee lu muy njariñ nit kon suuf si day wuutu nit day wuutu Sëriñ Tuubaa ci nit ki loolu ku gëm yàlla mënoo ko da nga ko mën a nangu ndax yàlla ndax dugaloon nañ jaamu bi yàlla ci kaw ci sawara mi ñëpp xam yàlla jox ndigal sawara mu sedd guy yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala ibrahim wa araadu bihi kaydan fa jaalnaahum al axsarin kon ñëpp mbindee fi suñu borom lañ waaye ginnaaw suuf mën naa wuutu sëriñ bi jëfanteeg waa ji suuf si it mën naa wuutu sëriñ bi refoulé waa ji ca ne ko léegi man soxlawuma la ndax ñaar rek moo fi nekk ñii dañ leen di soxla ñii duñ leen soxla koo am soxla nag moom ngay jël taf ko ci sa bopp rawatina bu dee koo xam ne lam waroon a nekk ma nga ca ndax ñoo suuf si ñoo bokk di ay jaami yàlla ak mbindeef yi ci des yépp nit ñi rek ngay gis
moo tax ñu tudd leen astaqalayn nit ak jinne ñoom rek ngay gis yàlla digle dara ñu di ko def di ci génnaat di def ak bàyyi. waaye bokk yi am na ñoo xam ne suñ doonoon ay jullit it te kenn mënu leen caa génne ndax yàgg nañoo dégg na laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ba mu yàgg ñu dégg leen ñu aji màkk di leen gis ci jàkka yi. waaye nag su fekkee jullit la boo xam ne mus sa bàyyi tarab yàlla nag ba nit ñi xam ko kooku dañ koy bàyyi ak yàlla. waaye buñ ko jéem a àtte def ko wàllu def ko yéege ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yonent bi yombut a dem ndax ku toll ne Cheikhul Khadim ak ñi nga xam ne dañoo bokkoon waara wu ñuy bay liñ gën a bëgg mooy jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax ñemi wuñu woon a lekk ñemi wuñu woon a naan ndax ku lekk ba suur naan ba màndi mën naa tayal gëmmentu dikkal ko mu nelaw te temps boobu ñuy nelaw donte yàllaa ko booleeg ñoom loolu dañ ko daan moytu ba mënutuñ ci pexe waaye lépp bëgg lépp ñu kër ko muy ñu bindal leen ko ci seen téere boobu nga xam ne bu ëllëgee suñuy jàng ca kaw ñëpp yi dégg ñoom ci seen bopp duñu am kersa seeni xarit duñu am kersa seeni bokk duñu am kersa ñu leen yaakaaroon duñu am kersa moo leen teewoon a nelaw moo leen teewoon a lekk am na ci ñoo xam ne far daanañ sëgg ba far seeni bët yàqu ndax ñu mënatuñoo xool ndax di bañ a xool lu ñu war a xool am na ñoo xam ne toog nañ ba seen tànk yi far nagam ñu jëlee ci wéré di ba faatu ndax lan bañ a dox rek ci lu dul lu ko jar wala laal ci seeni loxo lu ko jarut loolu leen jox tegal foofu la ñuy wax. am na jaamu ko yàlla bu ne woon fii Tuubaa foofu lay jeexale ñu moytu bu baax seere ndax kat ku seere nit ne man maa ko seere buñ koy àtte des na la woo yàlla na fekk nga xam ko xamen gu leer loolu gis nañ ko fii ci àdduna jaamu ko yàlla boobu boroom xam-xam la woon bu jàngal ñu bari sëriñ Xasan Buso jenn mel na mbokkam daal muy tooñanteeg moom ndax ay doomi baay lañ doomi nijaay lañ ak doomi bàjjan ku ko fekkee moom a ko nettali daa fekk muy julli yor ak julli yor li ci nekk sittun aw sintayn an xayri nabi waxtabduha stahabaha ni ko Sëriñ Tuubaa waxe julli yor muy taaya ju yàgg kooko toog ba yàgg mu génn ñëwaat fekk muy taaya ba mu sëlmalee mu jox ko loxo ne ko di kafa moom naa ko aljana bàyyi yi ngay def aljanna dong nga jëm te da nga fay fekk aw nit fekk la fa suñ bën a kër di bëgg a daanu jàpp ci lal bi ba taxawaat dem waajaat weneen waajtaay gu bokkut ak moom waajoon ñëw julli ñaar rakk yu gën a yàgg yoon sëlmal jooy lu yàgg ne ko foofu nga wax ku la wax ne danaa fa dem def ko jël ba muy dem xoolul fu mu teg ay tànkam fa daw ndax bëgg a des ci ay loxo rek ci ne àjjana nga jëm ana lu mu say bañ tuuti seytaane dugal ko mu ne ndeke man koy dem aljanna la ne seytaane fexee la woon benn waaye bu demoon ba kawe lool ne yàlla dama bëgg ngoon ma seytaane ma rey ko ndax nit ñi noppalu te moo ne yàlla moo ne woon seytaane innaka min al mundarina ila yawmi al waqti al ma'lum li fekk nit a ngi seytaane daf yi nekk fàtte na loolu ndax cër bi mu am yàlla tegtal ko fa muy nekk ba mu dem ba gis seytaane ci lu gàtt tër ko ba di ko bëgg a rendi seytaane ñaan ko ba mu bàyyi ko ñu songoo wat seytaane daan ko di ko bëgg a rendi ne ko yow jëraloo ma rey koo xam ne ñeent fukki ata ko dese ci àdduna jëraloo ma rey léegi nga jeexal mu ne kon ñeent fukki atama dese ñaar fukki yi dama koy def la ma neex ndax man maa ngi bëgg a dee ci beru bu metti bi xiif bu metti bi julli guddi yu yàgg yi ak tadabbur bu metti bi lu ci nekk di ma tiitloo ak di ma jooyloo ñaar fukki at yi dama koy nekk ci sama bopp tuub ñaar fukki at yi nag xam naa ne yàlla ku tuub mu jéggal ma ndekete ñeent fukki fan moo ko des ba mu tàmbalee nekk ci boppam ak mujjam ab safaan la mujj bokk yi yàlla kenn du ko jëmale li nga xamoon di ko ca àtte ndax saa boo demee ba bëgg koo niru ak dara ak bëgg takk ci ay mbiram dara ba ne ñi la daan demee wala ñi la war a demee rek yàlla dal nay wuute ak loola bu yàgg bukkut ak kenn dara bukkut ak kenn lenn
te ci coobareem dong lay jëfe coobare jooju nag muy jëfe joxañ na ay texte ci ne ku ko bëgg a dàkk doonte du ko ñuy dàkk fa ngay jaar yi soog a yaakaar yërmandeem waaye lu neex nit mu def te bu faatoo dal nay am aljanna ndax gis nañu fa diw ak diw ak diw ak diw bokk yi moom ak diw ak diw ak diw kenn ku ci nekk ak paxam boppam. Sëñ Abdou Khadir mas na ca def fatwa bu ne mel koo xam ne dañ ko doon may soxna Sëñ Abdou Khadir ne ko ñaata nga yor mu wax ko mu ne ko duma la ko may. kon bokk yi bu nit faatoo te doon ko siiw nañ ca jàngat xam ne yàlla mayewut maanaam yàlla day able rek mayewut day able képp. si ëblaat nee na woon loo gis ñu yor ko ci xaritam moom yàlla la ko jële jox la ko jamono bi nga ko yoree mi ngi xoolaat loxo yu ngi koy tegaat bu ko jëlee ci yow. ku mel noonu bu faatoo am succès bu nekk maanaam siiw lool ñu dégg ku fu ne ku mën doon rek doon ku ñuy dégg siiw lool bu faatoo nit ñi war nañ caa jàngat ne kenn du fi des. bokk yi nag melokaani wi ñuy wanee Sëñ Abdou Khadir ci télévision bi dal na xel ci jullit saa suñ koy wane li ci ëpp day toog di ñaanal aw nit wala muy ñëw ci jumaa ji wala muy xutba ci kaw jumaa ji wala muy julli ba sëlmal dal na xel de xel xalaatut muy bañ ko génnewaat àllaaxira muy julli ak a sëlmal waaye bokk yi am na ci yoo xam ne yii nag ka ca doon liggéey dana bëgg nit ñi fàtte ko dana bëgg ña ko dencoon ñëpp yulli ko lakk ko bañ ko amati waaye weesu na nit ñi miin nañ xar kanamam ca loola miin nañ ko ci xar kanam bi ci télévision yi ba ko taseeg moom ci mbedd mi xàmmee ko kooku mënut a réer yàlla nañu yàlla defar dégg ak topp te ubbi suñuy xel ba xew-xew bu mën a amati ak lu mu réeree ak luñ ko réel ñun ñu jàngat ca ne fii la ñuy mujj waaye bu ñu fa mujjee nag ndax ñaan nañ yàlla mujj ga mel ni mujj gu waaj wala déet duñ ko ñaan yàlla. ñun daal buñ sañoon ki nga xam ne moom lañ ñuy nuróoleel buñ faatu woon it mooy ku mel ne image si Abdou Khadir boobu wala photo si Iblaat boobu wala bu Sëñ Saliou bii nga xam ne day dox ci tool yi ak dongo yi wala mu toog ak nit ñi di waxtaan ak kilifa yu baax yi wala muy julli si jumaa ji ak sëlmal waaye nag leneen loo xam ne tey jii buñ ko génne woon bis penc te dañ koy génne ji yàlla yàlla musal ci lool te ubbil ñu suñuy xel maa ngi koy baamuwaat ba dara ba ñu fëkk léeg-léeg dara xew day mel ni nit ñi duñ ko mën a ñàkk xam bu dee rajo boo déglu ñu ca la ñuy wax bu dee télévision boo xool ca la ñuy wax ba mel ne kii moom royukaay la war a doon ba naan sax lim defal adduna bi te bokk yi kooka su fi amoon téeméeri atit adduna yàgg na fi mu soog a judd téeméeri atam yooyu adduna dana fi yàggaat lu ko ëpp te du fi nekk waaye ki fiy bàyyi loo xam ne téeméeri at yi ci kanam mën nañ koo jariñoo mooy koo xam ne misaalu ñaari photo yooyu ma la wax rek ak yu mel ni ñoom bari nañ waaye nag ñaari yi ne yoo xam ne bokk yi kenn mënu koo ñàkk ñaari benn bi ñëpp koy am muy fàttaliku la baqa u dikr di fàttaliku nit ki ba faw loolu Seydina Moussa ak Firawna bokkale nañ ko sax bu ñu tuddee Moussa ñaar tudd Firawna waaye Seydina Moussa nag moo am asarun tayyib Seydina Moussa la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma jël lam doon liggéeyee bañ jot ci ñun kon yàlla nañ yàlla defal des gi fi Seydina Moussa des te musaluñu ci ba faw ci des gi fi Firawna des